fa tabarakallahu mu ñëw ci kii naan dafa bëgg luy dindi rab. benn bi li ma la njëkk wax balaa may joxe luy dindi rab mooy il faut que mu wóor ne rab la. yu bari gaañaan koy wax te fekk du doon rab, léeg-léeg cat rek lay doon. beneen bi mën na nekk sixra muy njibar. beneen bi mën na nekk sa gëm-gëmu bopp. beneen bi mën na nekk sa mauvaise organisation. ndax bari na ku ne naan sama yaram bi dafay diis saay bu ma xëyee fekk suukar la. waaw fekk suukar moo ko jàpp. suukar see bari ci yaram bi. yooyu yëpp nit daf ko war a saytu. bari na it léeg-léeg ngay jàmbat rab fekk da nga am feebaru deret. yooyu yëpp mi ngi ci biir. mais lu mu ci mënti doon ki nga xam ne daal wóor na ko ne rab la am, yàgg naa joxe 77 ayatal kursi yi nga jël ndox jàng ci 77 ayatal kursi muy juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar. boo ko ci jàngee nga ëf ko ci, boo fekk ndox mi paccal nga ci tuuti limon bu mu bari, tuuti rek, tuuti citron tuuti rek. boo ko ci defee wala nga jël ay ñetti xobu limon ba juróom-ñaar ci butéelu 10 litres yi nag nga def ko ci kii ko jàng ayatul kursi yi ëf ko ci. bu la neexee it nga bindulu ko def mais daal ndoxu limon bi daal moo gën. nga def ci tuuti ndoxu limon bindulu juróom-ñaar fukki ayatul kursi juróom-ñaar xooj ko ci biir 77 xooj ko ci biir. wala nga toog zikkar ko ëf ko ci ndox mi. mën nga ciy naan tuuti di ci diw sa yaram. jarul nga rek ngay diw say bët, diwal sa yaram rek. waaw sa xar kanam lii tuuti. boo koy def waxuma rek wàllu rab, mais lépp luy gàllankoor ci doomu aadama yàlla mën na la ko dindil ba xattaa cat ak njabar. rawatina nag boo koy booleel di jàng 77 ayatul kursi yi di ko jàng subaak ngoon wala 3 fois par jour soo ko mënee, wala benn yoon par jour. surtout ki nekk bitim réew bu koy jàng fekk mu nekk ak ñu ko yéenewul. xam nga léeg-léeg day am problème mu xeet. boo koy jàng da nga gis ni yàlla dina tàggatale nit ñi bëgg a jubóog ñoom, jàmm am, ngeen mën a séq teraanga. mais daal lii jox nañ leen ko ci xol bu sedd guy, muy lu ñu xam nag te ku ñu miin yàgg ñu suivre di nga yàgg dégg ne li yàgg naa ko joxe. te yàlla mi ngi ci def résultat, du maam Ousmane yàlla la. yàlla moom Cheikh Seydil Hadj Malick radiallahu taala anhu bés dañ ko laaj ku gën ci nit ñi, mu ne bokk na ci ki gën ci nit ñi ki nga xam ne dafa rafet njort ci nit ñi, waaye surtout rafet njort ci yàlla. kon bàyyi leen naan lu ma yaakaar mu tas. waaw kooku bàyyi leen ko. man lu ma yaakaar rek mu tas. nit bu amul yaakaar lu muy am. te boo demee ci téere mag ñi dañ lay wax ne ñaar muy tax nit àgg ci yàlla: yaakaar ak ragal. da ngay wax kay li may yóotu jotaguma ci, wala nga ne man de bari na loo xam ni maa ngi ci yëngatu mais du demee ni ma ko yaakaaree. yàlla du tas mu yaakaar. te loolu nag toujours mën na doon wàllu ñaan, mais it mën na doon wàllu orientation. moo tax ki ñu tuddee muqaddam wala cheikh bi wala sëriñ bi dafa war a taxawee léeg-léeg sociologue, léeg-léeg mu taxawee nekk psychologue, léeg-léeg mu taxawee médecin, léeg-léeg mu taxawee baay, léeg-léeg mu taxawee frère, léeg-léeg nag mu taxawee ci wàllu baatin. ndax ki la xas ba sopp rek war nga ko bàyyi xel guddeeg bëccëg, waratul a nelaw. damay wax ne gor piir bu ay nit yaakaar sa ñaan, doyloo sa xalaat, rafetlu say kaddu, boo nelawee guddi ba mu jeex doo gor. waroo noppalu benn yoon, waroo bëgg ci dara ci àdduna. sa itte yépp na nekk jaamu yàlla yi. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku taxaw ci benn soxlawu jullit wala benn soxlawu mbindee fi yàlla, yàlla taxawu la ci sa soxla yépp. moo tax léeg-léeg ngay dégg ñu naan sëriñ si li ñuy am ci alal fekk nit ñi taxawoo nit ñaa koy def. waaw nit nag boo ko taxawoo ci yenn njàqare yi bu ci gindee koo kay xelam yow la njëkk daj.
bu dee ku yiw dana ne ah man kat sama góor ga dimbali na ma xaaral ma daw yóbbul ko jesneer bi, xaaral ma daw yóbbul ko oto bi, xaaral ma daw jox ko 100 000 francs bi, xaaral ma daw jox ko 5000 francs bi. yooyu yëpp bu leen ko xeeb ndax sëriñ Babacar Si ci sell nga radiyallahu taala anhu ak mbaax nga ak déggum jamonoom danaan wax ni alal bu mu mënti doon, teraanga bu mu mënti doon, xattaa sax kurus. xam nga est-ce que xam ngeen ne parce que jël kurus rek kurus bu cher bu baax bu rafet nga dem jox ko kilifa te yàlla rek tax mën na faj aajo. mën na sax ubbi bunt yow mosul yaakaar. xam-xam dafa làqu te liy jëriñ du sore. kon fa tabarakallahu boobu mi ngi noonu wa ma zalika ala llahi bi aziz.